day wax ni la jaajeuf ndax baykat yi kepp ko xamanteni wo nga len jappale len def la lo xamanteni ci kebemer def ko ci departement yi xeyna ñepp ñoo ngi def waye defal nga ñoo xamanteni ne ñu ko yité wala ni ñu ko soxla la ndax jamono ci fu mu toll nga wo baykat jox ko machine jox ko jiw dessele do ko tass ndax de koko jox ren mën na ni bu dewene ko yalla timbele jappale ko bu soobe yalla bu soxla ci xaru tabax ci kenn bu soxla ci kenen limbal kenn ci lebal nga ñu jara lebal moy baykat yi ndax baykat ku ne xamna ni ku neew doole la kon president jox japp ci def effort yu bari ngir mbay mi suxali ko yow nga ñew di ndaw ni man kat département bi dina ci jappalé baykat yi jappalé ndaw ñi muy lo xamanteni vraiment ñepp né ñoo ngi yëngu di def social di def lepp waye c'est la première fois ci département bi en responsable top ni da fay gesto baykat yi dimbali leen kon ma ngi lay wax ni la lebal nga ñu jara lebal si lima jëk dégg tere nga def ko wax ko tere bi mooy santé santé nit ki mënta am dara trop mu santé wéet wéet lu wël ba tukaat di kat ci baykat yi baykat waxat ma sëñ si si sé moustala sëñ ci jëw ko sama ci wax ni ala bi ko dikké dafa réy ci baykat yi dikk ko taw suma taw ngoon nga xam ni baykat bi ñi ma sëñ yàpp na ñi amuñu lu ko wéet dëgël ba ci ko indi jiw ak machine yi nga dikke day foofu la waaye nag dama waxoon rek daa jëlwaat ginnaaw sëñtu maa de bi mu ne yaxal bari yaxal bari yóon bari bari sàqay yee wanaa waa géej wanaa waa géej gi ñooñu ñëpp ñu ngi dikke taxul mu woo leen di mbidi leen moo leen tax loolu yi mooy si taxawal fi nekk aussi defuñu fi lenn liggéeyuñu fi dara donc ñun waruñu toog di seetaan ñi fi nekk di yàq dëkk bi parce que ñun li ñuy woote mooy jeunesse bi kaay leen ñu ànd liggéey defar dëkk bi li fi baax ñu xool nañ ko gën a harmoniser yokk ko li fi bon ñu gàtt ci suñu bakkan jëlee ko fi donc loolu lu clair la lu neex a dégg la man dama leen a demandé ñoom ñëpp dama leen a lancé défi ni leen man waxuma ni defu leen fi dara mais li ngeen fi def xam naa ni mënu leen ko filmé parce que amul lu ngeen fi def lu ngeen mën a def ci ab vidéo une minute mais photo leen ko di moins ngeen publié ko ñu xam ne ñun yéen li yéen a ko fi def mais mënuñoo photo bi ab photo mënuñu ko photo dugal ko ci Facebook bi ni lii ñun waa maire bi fi nekkoon depuis 12 ans ñoo ko fi def mënuñu ko donc ñooñu nag vraiment dañ leen fi war a jël et puis wax naa jeunesse bi aussi ni leen nañu arrêté di leen nax naan leen dañ leen may suuf ak kaay leen ànd ak ñun suñu gagné jàppale leen amuñu suuf suñu may dëkk bi suuf si li fi newoon lii jël nañ ko lii jaay nañ ko lii maye nañ ko lii neexee nañ ko ay nit ñoo xam ne dañoo ànd ak ñoom amatuñ luñ maye donc nañu wax nit ñi dëgg mooy dëkk bi yàqu na war nañ ko defar li fi nekk pasal pasale nañ ko lii jaay nañ ko lii neexale nañ ko ay nit donc dëkk bi amatul dara aussi wax naa ni dëkk bi dañ ko fichier ci espace Senghel kebemer loolu wax naa ko dama koy waxaat dama koy répété kebemer mënul am benn partenaire parce que dañ ko fichier ci espace Senghel bi loolu li ko waraloon chaque jour ma ne bugguma si ñëwaat muy nekk ay nettali waaye ku ne xam na ko yow xam nga ko ñii fi ne xam nañ ko man xam naa ko problème bi amoon France ba tax ñu fichier kebemer ñëpp xam nañ ko ay jamono maire bu fi nekkoon ñu invité woon kebemer France ci benn forum programme bu fa amoon bi ñu àggee ña ñu jëloon fii yóbbu leen ba ñu wàccee ñu daw donc ci lañ leen fichier woon kebemer ci espace Senghel ba tey jii mënuñu fa am partenaire mënuñu fa jëriñu mënuñu fa lijjanti dara loolu nag ay jeunes yu mel ni ma ay jeunes yu mel ni man ak samay morom ñi nga xam ne dañoo bëgg dëkk bi gëm ko ñoo war a tey takk seen i ndigg sol seen i dàll jël seen i passeport di dagg seen i bée di dem Europe ka ñëw di régle pour ñu dimbali ñu ci loolu ndax nag dëkk yi ci Sénégal yëpp ku ne gis na ni projet yaa ngi fay dem ñu ngi bénéficié wu ci ay projet yoo xam ne mi ngi am di jugee fure ci àdduna bi te kebemer mënu ci bopp mais loolu dañu war a xeex mu jugee fi te dama jàpp ni ñii fi nekk mënuñu ko fay jëlee li tax may mënuñu ko fay jëlee mooy ñoom nekkoon nañ fi 12 ans yor nguur gi yor matukaay yëpp yor xaalis bi yor passeport diplomatique yi mus ñoo mën a dem mus ñoo mën a ñëw mus ñoo régle dara bañu wàcce leen tey yoratuñ passeport diplomatique bu ñu dem dañuy rend comme ñëpp ñu bëgg ni léegi mën nañoo dem pour régle loolu dañuy naxaatee dana xaate bi dafa war a jeex dëkk bi li fi nekk ku su néew benn partenaire ñëw fi def ko fi li fi nekk ku su néew Macky Sall ko fi def ñu ngi war nag di wax lii ku di xëcc jëma li fi nekk Macky Sall ko fi def ñun ñoom dèjà mënuñoo am ab partenaire bay am lu ñu mën a defar ci dëkk bi
man dama leen laas def neena leen xamna ni li ngeen fi def mom xajul ci ab vidéo 1 minute mënu leen ko filmé amu leen lu ngeen filmé mais def leen ben photo capture ni li yéne ko liggé ci dëkk bu wéso américain mais ñoko défar sa ñoo ci dugg donc loolu kay waxna ko mu leer kon man lima bëgg ak limay xalaat ak lima gëm pour dëkk bi waxna ko waaw xam nga nak dëkk bi mom kenn mënu ko liggé département lima bëgg ci département mënuma ko def loolu dama yow conseil donc conseil départemental mom sama bëtt la ci tek amnañ nak parti am discipline parti ma ngi diglu parti bi waye na wa parti bi xamni sama bëtt ak sama bakkan la tek ci conseil départemental parce que nak jeunesse bi fi nek gëm nañu ko te xam nañu ko fu nek dem nañ fa li fi war lepp aussi ñing koy def te ñun li ñu commencé ko su ñew xaaruñu poste xaaruñu nañ ñu jox pour ñu def wala dara mais li ñu bëgg moy liguéyal département bi te lolu pour ñu def ko faaw ñu jot ci conseil départemental bi pour mëna liguéy département bi ñi fi nek aussi waxuma ne li ñu def baxul mais man gisuma luñ fi def ñom tamit nañ na leen def bu fekke amna luñ fi def nañ ko publier bu dé amnañ bilan amuñu bilan te dama japp ni conseil départemental ak yenn direction yi ak yenn ministre yi buñ la ko denké c'est pas pour wër du tabaxi kër ak wër du jënd ay rams di maye c'est du bien limay wax junjul la te ñi may wax xam nañ limay wax denku ñu fi kenn ay poste pour ngay jënd ay rams di maye wala pour ngay jënd ay terrain di tabax niñ leen denk pour askan bi la nañ ko def ci askan bi man yoruma ndomba tank yoruma ben responsabilité li may def dama koy def luma ci fekk ma xamni li moma ci fekk mais département bi mom luñ nong kenn ko yak te ñi fi nek ci tank yi ñu nek buñ ko joyanté wul moy dañu bëgg yak département bi te loolu ñun jeunesse buñ ko nañ loolu na leer ci bop ñep commune beug département bi mom li fi nek dana fi juk loolu mom jeunesse bi ñep paramen pour loolu jëf